Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk jullit yi ñi dégg kaddu gi yépp, seen mbokk Ibrahima Ndiaye, doomu Imam Mame Gor Ndiaye, moo leen di nuyu di leen ziar. Di leen xibaare benn xew-xew si xew-xewu jamono yi, te mu mën a gaar ku nekk, waaye yàlla ñu yàlla aar ko sàmmuñ. Mooy le 21 octobre 2020, ku ñuy wax Mohamed Nene Diouf, gën saa siwe Pape Nene Diouf, moo nekkoon fii Casamance doon fi liggéey, di fi bay, di def waaram, di liggéey kentelaay kattanam, di sàmm diinam si kentelaay kattanam. Waaye feebar moo ko gaar depuis boobu ba léegi. Feebar bi gaar na ko, boobu moo ko tax ba mu jugee Casamance demaat seen dëkk fu ñuy wax Sibassor, moo Kaolack soreewuñ. Mbokkam yi di si ngun-ngun yi di si jéem a def gauche ak droite, luñ xam def ko. Yóbbu hôpital, def scanner, def leen lu nekk, waaye gisuñu dara. Fu mu tëdd nee munu faa jóg, lu muy def dañ ko da ko fay defee, mooy tànk yi bañ. Nag képp kuy dégg kaddu gi nga xam ni mooy kaddu yi li ko tax a jóg mooy jaaxle ak xalaat bu nekk ñu koy xalaat ba ni nañ ko yombu tasaare ko pour ki ñi mën a ñaan ñi mën a am ay xalaat feebar yu gisoon yu mel nii yan lan moo si solution ñeneen tamit ki am weccetam def si ndax sonn na te aajo woon ndimbal ndax ku toog ñaari at la nga yoroon yépp jeex na say famille tamit lañ yoroon jeex na kon ñu ngi sàkku ndimbal si bokku julit bu nekk si ñaan si pexe si moyen luñ si mën a def numéroom direct lañ leen di jox ak numéro kii di wax di jottali kàddu bi ku ko mën yépp am na wéef mooy 77 023 01 97 beneen bi 118 174 94 30 jullitay mbokkam ma ñeewant ko te fu ko ku ko dem fekk fa mu nekk di nga ko ñeewantal te ñu xool ni àdduna bi moom ay jàppalante la ak ay dimbalante la ndax suba xamoo nan la ak naka la muy man di yow mi may dégg waaye yàlla ñu yàlla dooli sutura dafal ñu taw fiix waaye yitte woon na ndimbal trop côté bu nekk yitte woon na ndimbal ku dégg kaddu gi daal jottali ko sa moroom ñu seet ay solution ak ay xalaat ginnaaw bi ñu wàkkirloo lépp si borom bi subhanahu wa taala ba suñu mbokk mi jugaat delluwaat si sagoom jasakumullahu xeyran barakumullahu fikum képp ku si def sa dërëm yàlla ko yàlla ful àdduna ak àlaaxira.